Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. alal fa bëgg alal ngir bànneexu ak ngir dajale naan am naa nangami milliard ak dox di puukare oto bu rafet kër gu rafet def nii mel nii yu ñëpp ci mandargay saa su taxaw yooyu yëpp day alake newoon nañu daañu jël si alquran ci dënni doomu aadama yi daanaka boo seetee daara yi gën a bari far na daara joo xam ne itam lu dul jàngale ngir yàlla kese sa dara la ko ca doomu aadama yi am nañ bari ñoo xam ne suñu sañoon daara jooju dootu amati ndax fii doomu aadama yaa ngi jàng alquran sirrub l'islam du fi jóg waaye bu ñu bàyyee alquran rek musiba dal jullit ñi te daan jaar nañ ci yoonu kenn dootu mokkal alquran kenn dootu fa toog ba mokkal gi fekk la fa te boobaa waaw ni ñuy ñëkk a jëlsee alquran li ñuy jëlsee kersa ci jigéen ñi ak ci xale yi kersa kon dootu ko amati maan itam dootu amati ragal yàlla itam day jeex yooyu yëpp nga xam ne ci mujj jamono la bokkoon ñu xamle ko boobaa léegi ëpp junni at yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn benn bis jant bi di lang bay di bëgg a xonq mu ne li des ci àdduna buñ ko seetee ak ba àdduna tàmbalee mu ngi mel ne bis bi lii ci des ak ba jant fenkeek léegi dem ba ne mabaasi wa qiyaamu saati hakaza sama yónni gi ma yónni ak ba saa di taxaw nii la demee saa su taxaw doomu aadama yi borom xam-xam yépp ak xeetu xam-xam bu ñu mën a amee séenu nañ ko mu jege ku ci ñi ci nekk nag ak wet dañu nekk la nga xam ne mooy seen domaine foofu lañ ko séenoo waaye xam nañ ne rek luy bett la ni ko sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne da nga gis ñu tàllal piis di ko mettre du àgg saa taxaw kon luy bett nit ñi lay doon laataatiku mu illa baxtatan kon képp kuy nekk ci dara loo xam ne bugguloo saa taxaw fekk la ca war nga gaaw a génn ca loolu seytaane yépp nag ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk xol ñoo bokk bëgg dara taxu leen a jóg lu dul dugal nit ñi safara rek li ñu naan al kufru millatul wahida mboolem xeeti yéefar yi ñoo bokk benn noon muy l'islam benn noonu dong la xeeti yéefar yépp li ñuy bari li ñuy wuute ñoo bokk benn noonu moo di l'islam te taxaw nañu jonn ci far ko rek taxaw nañu ci jonn ñoo bokk ndey bokk bàyyi ñoom ñooñu alam tara anna arsala shayatina ala al-kafirina ta'uzuhum azab fala tahjar alayhim innahum bu nit ki seetee ne matt ma ñu jëlee ca Tambacounda taxan ko légume jëni jëlee ca Kayaar wala Ten Jigéen wala Caaroy dawlin jëni jëlee ca Ñaani ceeb ba ñu jëlee ca Siyaam wala Kambot lépp yàlla daf leen gajale ci benn añ noonu la seytaan yi demee lu ñu sore waxtu bu dajee noonu la ñuy daje boobu ñuy daje déggoo gi ñu déggoo ko raw bari gi ñuy bari pexe ko raw seytaan yi ngi lay fexeel ba ci fexeel la ci li nga jàpp ne lu baax la rawatina nag la nga xam xel ne lu bon la te mënuloo koo bàyyi ndax melo yi nekk ci sa xol te dindiwoo ko ba mu set añaan rëy bëgg adduna bëgg daraja tayeel yàkkamti bañ doomu aadama boo xam ne bañuloo ko ngir dara loo xam ne li sharia ko santaane yooyu yëpp daje ci nit ki seytaane dañ koo bind ngir ay muy jëmmee ay di mbindeefum ay di fexe ay di wut ay xam na mu koy defee te du nopp lu mukk qiiloo fa inna shaytaana la taqiiloo bugguñu dara ci yiw te yuñu ko ñii xeex l'islam sañuñu ko bañ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko gisoon na ne luy sotti la ndax suñu borom dafa giñoon ne dana feesal safara waaye la koy feesal mujj jamono lay gën a bëree jamono faral naa koy nett li toll nañ ci jamono joo xam ne daanaka bu junni nit deewee bu ca juróom texee bari na dañuy dem ba toll ci jamono joo xam ne fukki junni nit bu deewee bu ca kenn texee bari na dem ba ci jamono joo xam ne téeméeri junni nit buñ dee bu ca kenn texee bari na mu nga xam ne million gu nit wala fukki million gu nit bu ñu deewee bu ci amee kenn kuy mucc kenn lay doon yàlla li mu waxoon démb ba tey moom la wax li fi nekkoon jógu fi adduna bee walbatiku ñu nax doomu aadama yi ñu dem ba topp réer dugg ci biir réer ak xool adduna kese geesootuñu àllaaxira seetatuñu ni dee jegee nga xam ne mën ngay dund léegi dee léegi ak dee yu gaaw yi ak faral ji bon lépp gisuñu ko waaye moom la woon rek jant ba fa mu daan fenke lay fenke di sooyee fa mu daan sooyee la bonoon moo bon ba tey la baaxoon a baax safaraa ngi fi ba léegi ñu di ko xamb
àjjanaa ngi ba léegi ñu di ko suuxal. su borom nag bi mu sàkkee adduna jaam bu nekk fam la jaarale dana nattu nit ku baax ki nattu ëpp mu koy def ndax ki mu bëggoon ca asal bëgg koo dimbali bëgg koo texeel te sawarul ci jaamu yàlla mu teg ko lu ko naqari ci adduna wala mu suufeel ko wala mu def nit ñi yàpp ko wala ñu xeeb ko bu ëllëgee ñu faye ko yëkkati ko ca kaw ñu di téen di ko xool muy nit ku jongama ku rafet ku am daraja ak kàttan mel na gën Seydina Useyru dafa mas a tawat suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne Buxtu Nasar jàpp na ko Buxtu Nasar nabi ko doon soor tëj ko ci kaso def ko yu bon yu naqari yu salte mu jàmbat ko suñu borom ne ko waaw dama ne bu fekkonte ne géej gi nee na la man de damaa xat fi ma ne xajatuma fi damaa war a baawaan jox ma lu yaatu ci suuf si ne la man kat damaa xat ndax géej gi ñetti kaar la may benn kaar dama bëgg nga yokk ma waaw kon loo leen di wax dama ne ko kon dama ne ko loolu kat dogal ba wéy na ba noppi loolu mënu ma ko ndax dara xajatu fi mu ne ko Buxtu Nasar moom it noonu la demee li ko fi ko yàlla jaarale lay jaar dafa war a texee di dafa war a tooñ gaañu baax ñi dama leen ko nattoo lim leen tooñ seen yiw la ndax bu ëllëgee ki si biir day yokk seeni maqaama ak seenu xéewal ak seenu texe ñi nga xam ne nag ñoom mooy tooñkat yi nga xam ne ñoo koy def dama xiir leen ci dama leen di feccilee safara ëllëg kon benn jaam doxul neen képp koo gis muy def dañ koo tàggat ca la muy def ba sañ koo bañ nga suñu borom mi tàggat asamaan ak suuf jant beeg weer bi moo tàggat jëmm ji nekk ca la ngay def kon nag defe naa ne bu fekkee ne doomu aadama yi mujj ba nga xam ne dañoo nekkoon di ay xobi kese yu amul dëkk ñu dem ba nekk di ay digg kese yu amul wenn xob boo leen téye rek ñu jam la loolu doy waar la ñu nekkoon nit ñu wér amuñu benn jàngoro léegi ñu mujj amee jàngoro yu bon yoo xam ne boo leen jegee ñu wàll la ay jàngoro yu kese yoo xam ne neexuñoo fekk la ñu mujj doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na adduna dara def ci lu dul fitna ak balaa rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko neewoon na daanu dem ba gis jamono joo xam ne ki téye sa diine mu ngi mel ne ku téye xalu safara waaye nag ñooñee daañu fekkee jamono boobu képp koo ci xam ne góorgóorlu nga jëf ak payam juróom fukki ci yéen seenu pay mooy jëfi payu kenn ca ñooña nga xam ne dem nañ ba jamono bi ku jàpp ci sa diine yaa ngi mel ne ku jàpp ci xolu safara sa pay juróom fukki ci payu saaba yooyu la noonu yaakaar naa ne gën a góorgóorlu nu mu gën a mettee rek ci la gën a góorgóorlu gën a ndax gannaaw boo xamee ne ñooñu nga xam ne kenn mënu leen a jot ci jëf suñu borom nag nattoo jaam ñu dem ba ci jamono boo xam ne jëf jafe na ñiy yàq bari nga xam ne kenn ay gas téeméer di suul waaye ñu digle ci ne boo góorgóorloo ba mel na nga war a mel juróom fukki sa benn yool juróom fukki yool ci ñooñu ña daje woon ak yonent ba lay mel dana ko jaar inna lazina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim gaa ñi nga xam ne jaayonte nañoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam loxo yàlla ngi ci seen kaw loxo maanaam yàlla leen di defal rek di leen jëriñ di leen yokk waaye ñoom mënuñoo jëriñ yàlla dara waaye seen yéene la leen yàlla di fay naka noonu ku fi yàlla yebal itam képp ku jaayonte ak moom bokk nga ca gaañoo ñee bu amee ay laaj ne fi naan waxtu bi war na kii na am ku ñëw nekk secrétaire di ma liiram laaj yi ñaan la seen gudd fan ak wér gu yaram mu ne day laaj ndax dafa gis ci mbindum sëriñ bi lu bari mu tudd baatu xitma mu ne dafay laaj nag loolu maanaam lu ci sëriñ bi jublu maanaam xitma daal mu ne muy laaj bi ci desit muy al murabbi murabbi kenn ku ne yoon wa ngay jaarale ay taalubeem lay laaj waaw lay laaj mu ne loolu lay laaj daal ñaari laaj yooyu lay ku njëkk di laaj alxidma moom daanaka moom rekk ne ci àddina mu lislaam lépp xidma la benn kii day liggéeyal yàlla wala muy liggéeyal yonent bi wala muy liggéeyal waaye yàlla sëñ Tuubaa day liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi sallam liggéey bi muy liggéeyal yàlla ak yonent bi xeeti liggéey yu dul jeex la waaye bi ci gën a kawe mooy nee na tagg bi mu tagg yonent bi ndax nee na tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wa li qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti
yoon bi nga xam ne ñii daal di ko dox ci ñeent fukki at ñii ci fanweeri at ñii ci fukki at ak juróom ba si ñu si gën a néewle juróomi at nee na taxañ bu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay taxañ yoon woowule kon tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la demee ba suñu borom tabaraka wa taala ne ko sa bind woo bind moo ma gën a ludul alquran ak hadis. Alhamdulillah TV. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.